dal leen ak jàmm ñu xëy tàqani di yéene kaay xëyandoo naka tàmbale ko Dakar Times naka xëyaat naka ci élection législative yi ak ci banlieue bu Ndakaaru yéene kaay bi naka am ci ab tiitaange ne inondation naka anaam mbënd bi nga xamante ni si moo ne cobbooy naka ci dëkk bi boo moytul naka moo ngay menacé nag ab taux de participation boo xamante ni dina néew lool ndax jamono ji am na ci yenn ci gox-goxaat yoo xamante ni ñoom tal nañ leneen lu dul nag naan daañu voté ndax seen inondation ba ndax seeni kër yaa fees yéene kaay bi naka boo moytul naka loolee dina gàllankooral bu baax a baax naka taux de participation bi nga xamante ni moom la ñuy séntu rek ci askan wi rawata yi nga xamante ni ñoo dëkk ci banlieue bu Ndakaaru yéenekaay bi loolu la xëy yéenekaay bi xëy leneen naka te moo di réew mi quotidien nag di kaat ci Mamadou Seck mi nga xamante dafa dawoon correct mi nga xamante ni mooy kër gi saytu lépp lu jëm nag ci liggéeyu taskatu xibaar moom nag dal dinaa épinglé bu baax a baax nag yenn ci média ndax gis nañu nag nañu doxalee ak la ñu doon jàllale ci xibaar nag dara amu ci loolee tax nag muy sàkku ci ñoom daal ñu mun a gën a bàyyi xel nag ci li nga xamante ni moom la ñu jàlle ndax yu bëri nag ci ay xibaar yoo xamante ni si moo ngi lali woon ci Mamadou Seck moom mais dara amu ci nag le vrai journal di kaat nag ci guerre bi nga xamante ni moo am ci socialiste scrutin majoritaire nag ca Dakar ndax ci jamono ji nag Barthélémy Dias moo nga ne Alioune Ndoye taxawee côté bële te ñoom ñaar ñëpp nag ay doomi parti socialiste nag ci jamono ji nag ñoom ñoo jiite tête de liste ci diwaanu Ndakaaru nag ab guerre taxaw nag ngir ko xool ñoom ñaar anakan mooy gagné le vrai journal ne nag yéenekaay bi nag ñoom ñaar ñooñu dara du yomb seen diggante ndax ku nekk nag yaa ngi gaaral jëmal sa bopp nag bu dee Alioune Ndoye nag bokk ci benn bokk yaakaar Barthélémy Dias nag ànd ak waa Yewwi Askan Wi moo tax ñu tuddee ko la guerre des socialistes foofu du yomb tribune yéenekaay Mbàkke ak Mbaar nag moom ci jamono ji nag tapis rouge la ñu delal nga xamante ni si moo di Bougane Gueye Dany ab caravane na au troisième mandat nag maanaam bugul naka dégg lu nga xamante ni si moo di troisième mandat loolu la Bougane Gueye Dany xëy di doxal naka foofee ca Touba ak Mbacké loo tax ñu teeru ko teeruk buur nee na engagement am jëm ci Sénégal naka amul benn faay naka moom ki nga xamante ni si moo di Bougane Gueye Dany moo ni waxee ubbil yéenekaay bi Cheikh Abdou Bara Dolly naka wax na ci biir yéenekaay bi nee na nag ànd nag Bougane bu baax a baax bu fekkente naka moo ngi xeex li nga xamante ni si moo di troisième mandat ndax gis na ne réewum Sénégal kenn waru fi am troisième mandat yoon bi mayet ko gor mayet ko diine mayet ko ci jamono joojee moom yeewi wàllu naka am na ñoo xamante ni si jamono ji naka neexul leen ndax Aminata Lô Dieng moom bàyyi na leen fële moom la muy sàkku rek moo di ñu voté contre naka intercoalition boobee di yee wàllu nga ne ma lan problème yaa ngay tàmbali nag problème yooyu naka boo moytu naka ca Pikine naka lu ne mun na faa xew ci élection législative yi ndax yéenekaay bi di lii quotidien ne naka Benno moom pessimiste naka commencé naa gagné du terrain bu baax a baax yéenekaay bi di lii quotidien moo ko xëy fësal ne Pikine moom boo moytu nag ab mbetteel dëgg naka wala sax yuuxu dina jib buñ ko foogewul caravane bu Dakar l'info yéenekaay ci la xëy ak coalition Yewwi Askan Wi ñoom naka niki tey ji naka Dakar la ñu fas yéene amal seenub caravane Yewwi Askan Wi lance sa bataille capitale naka ci capitale bi naka la ñu fas yéene amalee seenub ndiiraan bu réere ñoom waa coalition Yewwi Askan Wi témoin quotidien dikkaat ci Aar Sénégal une troisième force plutôt faible plutôt fort loolee na témoin yéeni tay xëy fësal naka moo ngay dala ñi nga xamante ni ñoo nekk ci Aar Sénégal gannaaw bi nga xamante ni si wayénd ci kujje gi nag jàpp nañ ñoom naka bokkuñ ci kujje gi ndax kujje gi la ñuy xeexal te ñoom naka daanaka ci Macky Sall la ñu bokk ñoom nag ci jamono ji moom la témoin yéeni kay xëy fësalee Aar Sénégal une troisième force ci jamono jooje ñi nga xamante ni moom la ñu duppee les forces vives nag dañuy sàkku rek ñu amal ay élections yoo xamante ni si ci jàmm ak salaam lay daal de am Aar Sénégal Sud Quotidien ji la xëy naka une présidentielle avant l'heure ndax la ñu doxalee naka daanaka booy xool nag ab présidentielle boo xamante ni si moom lañ ciy gis nag ànd naka waa Yewwi ak ñi nga xamante ni si moo di waa Benno Bokk Yaakaar ndax une présidentielle boo xamante ni avant l'heure ndax ñu bëri naka boo wax rek te mënuñoo wax naka lu ñeel naka li nga xamante ni moo di Walf Quotidien dikkaat ci guerre bi nga xamante ni moo am ci biir opposition Benno bi na ma ci jamono ji naka moo ngay compter ay coups ndax ci jamono ji nga xamante ni ñoo ngay féewalu ñoom naka ñoo ngi dànkaloo ñoo si fas yéene gis seenu bopp ndax ci jamono joojee moom daanaka ci jamono joojee naka waa Benno Bokk Yaakaar am ci avantage bu réeré avantage bi mu bëgg a am waa Benno Bokk Yaakaar loolee tax nag Amadou Ba sàkku rek ci gaañ ñi naka ñu daal di votel Benno Bokk Yaakaar ndax jàpp ne programme bi nga xamante ni moom la Benno Bokk Yaakaar am ak président de la République doy na sëkk ngir ñu votel leen ay waay ndaw Samba waaye déet mandat yéene kaay moom la mu gis ci campagne yu Bougane Gueye Dany nag campagne boo xamante ni non au troisième mandat la Bougane Gueye Dany ci biir yéene kaay bi nee na fi mu ne nii naka askan wi ñuy war a voter rek moo di coalition bu mag boobee di Yewwi ak Wallu lu doy waar ci l'Observateur yéene kaay ak la xew foofee ca Rufisque naka benn xale bu tuuti bu am fukki at ak ñett nag moom la ñu enlevé woon naka def ko transformé ko naka en objet sexuel maanaam di ko tëddee guddeeg bëccëg juróomi weer naka ci gannaaw ñu ngi koy doog a gis ci yàlla bi ñu sàkk ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg